asalaamaaleykum mbokku téléspectateur M28 News dal leen ak jàmm ci seen magazine Actu 28 bi ñu leen jagleel ay bés bu nekk ñu di ko xaaj ci ñetti wàll ba ca njëkk di actualité ba ca topp dossier spécial ba koy tëj di page spéciale wàll bu njëkk gi di actualité léegi lay doon. actualité di xibaar yi gën a fës ci ay bés bi ci yoonu murit ci bopp yooyu la xibaar nganu ko xalifa général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci Ndakaaru la aju woon ci googule ngan danañ ko yaatal léegi. xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir doon amal ak ngan ci Ndakaaru bisu 27 28 jàpp 29 mai 2022 googule ngan la ca aju woon ci ay ziar délégation yi fa jotoon na ñëw saafonte gi Serigne bi saafonte ak taalibe yi ak lu ni mel dañuy ànd teewlu ko ci nu mu gën a yaatu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides doon ganu Ndakaaru ci aljuma ja ñaar fukki fan ak juróom-ñett ba ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2022 ngan googu it ñu dundale ko ca Masaalikul Jinaan ci alquranul karim ak njàngum xasaayid. ci aljuma ji Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalif général des mourides ñëw jullee si ca Masaalikul Jinaan aljuma julli googu it Serigne Bassirou Lo jiite ko def fa it xutba bu am solo ginnaaw julli ga Serigne bi taalibe yu bari ziyaare nañ ko fa def ay rang ngir sàkku ñaan ginnaaw loolu it delluwaat na ca daluwaayam kër Serigne Touba ca Colobane. ci ñetti fan yi ngan googu it sëriñ bi mi ngi Colobane ñu bari dem foofu ngir ziyaare ko ak gisee ak moom niki noonu it taalibe yi dem fa di def ay rang ngir sàkku ñaan waaye niki noonu it délégation yu bari teew nañ fa ci wàllu diine ji ci wàllu politique bi njabootu El Hadji Malick Sy ràññi ko fa lool ci délégation bu am solo waaye association islamique yi kenn demul ñu des ñoom it saafonte na ak sëriñ bi joxe fay kàddu fesal seen ziyaar. ñi ngi bëggee sa teewaay fii ci Ndakaaru wax dëgg yàlla sa yoon wi xéewal dong la ngir jullit yi kilifa dong leen manqué lépp lu ñu war a am pour dem ci kanam lépp lu ñu war a am pour ñu weg leen lépp lu ñu war a am pour ñu def li ñu bëgg am nañ ko ba mu des kilifa Mbacké yaay suñu kilifa jàppaleel jullit yi ci li manqué ci réew mi mu am fi mën na fee am jullit yi soxla nañ ko Mbacké salaamaaleykum wa rahmatulah. nganuk sëriñ bi ci Ndakaaru doonoon occasion bu am solo ci dundal xam-xam waaye it ci wàllu culture ak ay conférence yu am solo loolu it ñu fesal ko ci ay jotaay ay panel yu am solo ngir fesal taxawaayu sëriñ bi ci xam-xam moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké waaye it ay liggéeyam ci social ak jàmmi réew mi. ñoom ñoo ñëpp ñëw nga xam ne jàng si ci moom lii mu doon def imam Dicko bi ngeen di dégg. fekk naa ko Mauritanie ñuy waxtaan mu ne ma ana sëñ Mountakha ma ne ko ma ngaf mu ne ma ak ma ko yéem ndax man de am naa yéen a ngi may dégg sama diggante ak sama réew waaye day ni ma gisee mu aalaji bi mu def ci wàllu politique ci wàllu réew moomu te lépp dal te dara takkaatut mooy li nga xamante ne man moom laa gën a yéem ci moom te imam Dicko nag jàmbaar la gars yi xam nañ ne imam Dicko du nitu caaxaan waaye bokk na ci ñi gën a yéem Cheikh Mouhamadoul Mountakha. koo ci mën a laal te sam xel may la ko nanga ko jéem a laal ndax xam-xam du doy ne ko man nag sama at yu mujj ci Mauritanie moom naxwu ak falsafa dama ko yitte woon lool ba xam naa ci lu doy xam bi mu jógee Mauritanie
sëriñ Basiru mi nga xam ne mooy waajuram da ko woolu mu ñëw mu di ko examiner sëñ Basiru di nattoon teeg moom wax nañ ne bi ko sëñ Basiru tëjee ci néeg bi ba nattu ko ci li mu jàng bi sëñ Basiru génnee dafa woo mag mi newoon ci biti ne ko sa waa ji de laa doon nattu xam-xama waaye gis naa ne ku bari xam-xam la sëñ Muntaxa la koy wax daldi ko ne moom sax de li ma jaaxal ci moom mooy lii mu xam diggante bi mu def Mauritanie waru ci woon a xam lu toll ne lii mu xam waaye teewut sëñ Basiru da ko orienté waat ci sëriñ Habibu ne ko boo demee melal ne ku jàngut dañuy wax ndax ne dañuy wax ne bu nit baaxee dañ naan ndax bokk ya ñoo ko wax waaye buñ ne diw ndax am na xam-xam ñu ne ndax waroom xam-xam ya ñoo ko wax sëñ Basiru mi ko doon nattu niveau xam-xamam boroom xam-xam yi toog ci jataay bi xam nañ ne sëñ Basiru ku bari woon xam-xam la ndax dafa joxoon xam-xam yitte moom itam ba dinaa ci joxe benn exemple bu ndaw ci ñu xam ne sëñ Basiru ku bari woon xam-xam la mooy ci jamonoy autorité coloniale yi ci colonialiste yi bi ñu fi nekkee sëñ Basiru dafa defoon benn commande ay téere yu war a jóge Misra ñëw Sénégal yoo xam ne moom moo soxla woon téere yooyu bi mu ñëwee ba pooru Dakar tubaab yi confisqué commande bi daal di wax ne ki laaj téere yi faw ñu woolu ko Dakar testé ko ba xam lu muy doyee téere yi ndax jëlale nañ li na ci biir téere yi waaye turu téere yi rek jortu nañ ne nit ku ñuul waru koo xam def nañoo ak sëñ Basiru ñetti fan ci Dakar indi ay woroom xam-xam ñu wër ko di nattoonte ak moom waaye bi ñu noppee boroom xam-xam yooya benn boroom xam-xam ci ñoom bu ràññeeku ñu di ko wax Muhammad Abu Madyan moo jël xalimaam reconnaître xam-xamu sëñ Basiru bu bari ahyal Basiru ladayna mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini waa diini ma kuntu axsibu anna al ilma yaxrusuhu duna al bayaadini fityaanu sawaadin naar bi dane sëñ Basiru dundalaan na diine bi diine jooyoo ak faatoom daal ne nag mosumaa jort ne nii sëñ Basiru laqi xam-xam nit ku ñuul dana ko laqee nii bàyyi nit ku weex kon sëñ Basiru moomu moo doon nattu sëñ Muntaxa ba wax ne sa waa ji ku bari xam-xam la yitte ju rëy jooju sëñ Mouhamadou Muntaxa jox xam-xam lan moo ko jur ci moom lan mooy sabab yi yan firnde lañ mën a teg baaraam ngir wane liy jëmmal ci doxinu sëñ Mouhamadou Muntaxa ak i jaar-jaaram yitte ju rëy jooju mu jox xam-xam ak it yitte ju rëy jooju lan la jural lislaam ji jural ko yoonu murit jural ko ñiy gëstu xam-xam ak di ko yittewoo ci yoonu murit mooy ñi tuddee communauté scientifique de la Mouridia ak it bañ gis-gis ci yare ak ci njàngale mu kaw moo taawu gis-gis sëñ Mouhamadou Mountakha boobu kon loolu ay laaj la yoo xam ne dañ koy ubbee ngir sukkandiku ci mën a jàngat tomb yi nga xam ne moo aju ci yitte ji sëñ Mouhamadou Mountakha jox xam-xam kon laaj bu njëkk bi mooy yitte ju rëy ji sëñ Mouhamadou Mountakha jox liggéeyal xam-xam lan moo ko jur ci moom buñ bëggoon a tontu laaj boobu dañ naan yitte jooju li ko waral ci sëñ Mouhamadou Mountakha mën nañ koo xeeñtu ci ñaari mbir lenn li jaar-jaari boppam la ak taxawaayu boppam li ci des nag ndono la ci moom xam nañ ne xam-xam kenn du ko doon waaye nag da nga ci am ab cër ci say waajur loo xam ne boo ca góorgóorloo tuuti da nga ca def xar baax loolu moo ko dal lan mooy li nga xam ne mooy doxiinu sëñ Mouhamadul Mountakha ak jaar-jaaram luy wane ne yitte ji mu jox xam-xam du kii man loolu menn mbir rek la mooy sëñ Mouhamadul Mountakha dafa doon boroom xam-xam
wàllu woowu dañ koy faral di xaw a sàggane ci waxtaan yi sëñ Mouhamadul Muntaqa day boroom xam-xam bu am ay jaar-jaar ci sàkku xam-xam sëñ Abdoulahi Jaxumpa tudd na ci sànq ay jaar-jaar yu bari xëy na du jar jaaraat ci waaye kuñ ne la ñi gën a ràññiku ci xam-xam ci yoonu murid jaar nga ci seen loxo muy sëñ Abibu Mbàkke sëñ Mouhamad Dem doyetu la nga laxas dem gànnaar jàngi def fa diir dikkaat fees dell ak xam-xam nekk ab xalaatkat di bindkat ndax ab xalaatkat la sëñ Abdoulahi bokk na ci lim wax ne bokk na ci la mu doon xeeñtu ca Mauritanie xam-xamu naxwu ak philosophie kon kooku ab xalaatkat la te xalaatam yooyu denc ko daf ko daan bind léeg-léeg ay xew-xew ay événement jaaraan ci dund gi daf ko da daan jël xalimaam bind ko waaye it di ab shaair di waykat bu neexi way nag maa ngi tiim genn qasida goo xam ne mi ngi ko defoon ci waajuram Cheikh Mouhamadunil Bachir di ko ci tagg di wane ay melokaanam ma ngi ko tàmbalee lawlal afaafu shakat ilayya hamimati inni shaghufun dunaha bi muhimmati loolu la ko tàmbalee waaye ci biir ma nga jeex azim bi qaidi jundi xaadimi ahmadin muhyi tariqati bi itilaa'i alxidmati shahmin saburin wa shajaatu da'buhu fi kulli amrin la yahuunu bi shiddati wa lahu almawaahibu walfadaa'ilu jammatun yazdaanu bisaydi alazimi alrifati wa lahu alwajaahatu walbaraa'atu aaliyan walxalqu ictarafu bi tilka alxibtati ay melokaan yu muy wax ci Cheikh Mouhamadul Bachir waaye jaare ko ci abyaat yoo xam ne abyaat yu dal la yu am valeur nga xam ne xasida gi ëpp na 20 fukki bayit ak lu topp kon loolu mën nañ koo tënk ci li aju ci ay jaar-jaaram ak taxawaayu boppam ci sàkku xam-xam ba am ci cër bam ci yeyoo fi ñëpp jaar ci sonn ci xam-xam dégg ngeen li mu wax ci Mauritanie ji loola doy na sëkk firnde ci ne la sëñ Tuubaa doon wax ci nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada loolu dal na ko ci xam-xam xam-xamam du kii man daf koo sàkku jaar ca jaaruwaay ya li aju ci ndono nag kon dafa doon borom xam-xam waaye donn boroomi xam-xam ay woroomi xam-xam donte xam nañ ne xam-xam kenn du ko donn waaye moom xam ngeen ne càllalaam ci xam-xam buñ ko doon misaal dañ naan mi ngi soqi ko ci njaboot goo xam ne seen càllala ci xam-xam mën nañ ne càllala gurus la càllala gu gànjaru la ko tàmbalee ci maam Haram Mbàkke jaar ci maam Balla ba ci alqaadi sëñ Mor Anta Sali ñooñ ñëpp ay kàngam lañu woon ci xam-xam ak ragal yàlla maamam ji Cheikh Ahmadul Xadim nag moom waxi noppi kenn du ko ci boole ndax moom mooy balluwaayu xam-xam yi di wéeruwaayu borom xam-xam yi moo xam ñu ñuul ñi la wala naar yi ak ñu weex ñi kon li ñu waroon a wax ci moom nañ ko tuxal rek dem ci waajuram Cheikh Mouhamadinil Bachir nga xam ne ñëpp seede nañ ne ci borom xam-xam yi gën a mag ci Sénégal la ak ci yoonu murit loolu ay firndeem ñi ngi taxaw bind na téere bu tuddi Minanul Baaqil Qadim nga xam ne mooy référence bi gën a rëy ci jaar-jaari Cheikh Ahmadul Xadim ab shaair la it moom Cheikh Mouhamadinil Bachir buñ ne diw am na xam-xam ndax borom xam-xam yaa ko wax a Cheikh Abou Madiane li mu wax sànq te sëñ Ablaye Joxum tudd ko ma ahyal Bachiru li diinin ahyal Bachiru ladayna mayita diini min baadi ma qaala haalu diini waa diini ma kuntu ahsibu anna al ilma yuxrizuhu duna al bayaadini fityaanu sawaadini moom li mu wax li koy tënk rek mooy jàppoon naa ne nit ñu ñuul buñ dee njëkkanteeg nit ñu weex ñi xam-xam mag ña sax duñ leen ca njëkk waxuma laa nag seeni ndaw te kii ma gis mooy Mouhamadul Bachir ci ndawi nit ñu ñuul ñi la waaye ku mu njëkkanteel xam-xam ci nit ñu weex ñi ñu ñuul ñi moo la cay njëkk mu mel na kon Cheikh Mouhamadul Muntaqa taxawaayu waajuram la donn am na ci menn misaal rek mu ñuy leerale na sëñ Bachir ni mu fonke woon xam-xam te jàpp naa ne am na jeexit ci sëñ Mouhamadul Muntaqa
sëñ Bachiru bi muy wut ab jàngalekat bu ko jàngaleel ak njabootam ca Mbul Kayel dafa dajeek Cheikh Habibullah sëñ Habib Mbacké mu andi ko Mbul Kayel war koo dénk njaboot gi ñu war a jàng ci moom xam-xam waaye nee nañ ba mu dikkee sëñ Bachiru kër gi mu dëkke woon la jël lépp rafaatale ko sëñ Habibu génn moom ànd ko njabootam dem sañ ci geneen kër waaye lépp la nekkoon ci kër gi sax daf ne bu fi kenn génne dara néeg yaag bagage yaag matériel ba lépp ñoom dañoo génn bàyyee ko sëñ Habibu ak njabootam taxawaay bu mel noonu nag ku ko sa waajur def jàpp naa ne loo waneeti ci xam-xam mën nañ ne du kiimaan kon ci loolu la ñuy toxoo dem ci yan firnde ñooy jëmmal yitte ju réy ji sëñ Mouhamadinil Mountakha jox liggéeyal xam-xam bokk na ci loolu ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba am ko samp ay daara ngir jàngale alxuraan ngir jàngale xam-xamu diine moo xam ca Mbul Kayel la wala ci daarul Minan Saalum wala ci daaru Tanzil sëñ Ablaye taxaw na ci wala ca dëkk bu ñuy wax Tukaar ca Siin Saalum ak ba ci daara ji mu sampal Cheikh Ahmadul Khadim muy mu jamaa Cheikh Ahmadul Khadim li tarbiya wa takwin muy daara sëñ Tuubaa ji nga xam ne 37 milliards mooy naal bi ba ci naal bi mu naal ci dundal samp fii daara ci biir Masaalikul Jinaan loolu lépp day wane ne moom kon sampi daara bokk na ci li nga xam ne day firndeel na Cheikh Mouhamadul Mountakha xam-xam ñor na ko liggéeyal xam-xam ñor na ko. comité boobu moo ñu dénk ñu ñëw wax ci sujet bi nga xam ne ñi ngi ko tuddee le sens du social et du principe solidaire au service de la société sénégalaise bu xalif général des Mourides. léegi nag pour ma indi loolu nga xam ne sëriñ bi daf ko taxawoo askan wi ci mbirum social li may def mooy jël ñaari exemple benn bi mooy bi nga xamee ne crise bi ñëw na di mars 2019 àdduna bi yépp daanaka taxaw ci daanaka fànn yépp fànnu diine sax ci la woon ñu wax fii ni ci sëñ bi taxawee ba dara wàññeekuwul dara taxawul dafa sax yokk fi nga xam ne aussi li gënoon a jaaxal nit ñi mooy mbirum jàng daanaka université yi daanaka école yi yépp a taxawoon fii Sénégal ci biir communauté mouride daanaka aussi foofu dara taxawul au contraire sëñ bi dafa accélérer projet yi mu amoon foofu fi nga xam ne aussi askan wi ànd nag njàqare parce que économie bi dafa nërmeelu woon ci réew yu bari sëñ bi nu mu ci taxawee ba ñi néew doole ni ñu yëge Covid bi demewul ni ko ñeneen yëge mais aussi moom ci boppam dafa contribuer ci relance su économie sénégalaise bi mu ne màggal gi dafay am kooku yàlla def na lu yàlla di def balaa Covid bi di ñëw comité d'organisation bi santoon nañu li xool seetu lan la màggalu Tuubaa di indi ci économie Sénégal ndekete yoo loolu fi muy gën a fese mooy bi nga xamee ne Covid ñëw na ku nekk naan bu kenn organiser ay ndaje sëriñ bi ne ndigalu sëriñ Tuubaa bi dañ koy continuer taxaw ndekete foofu ci la économie bi di jaare sax commencé suqalikuwaat li njëkk ci jàppale askan wi bi jafe-jafe amee crise am loolu moom sëñ bi ci la mas a nekk mais dafa gën a fés nag jàppale askan wi njëkk ñun médecin moom la ñuy wax psychologique moom mu jaare ko ci spirituel maanaam ci diine te xam nañ ne psychologie li koy gën a mën a sàmm léegi li koy gën a mën a dëgëral ba du wàcc féete feneen jaaxle am ko ci diine lay jaar mooy spirituel bi sëriñ bi teel ñu wax moom ni mu gisee lii ñun ñuy wax virusu Covid mu joxe ci benn définition bu gàtt boo xam ne maintenant que Covid bi wàcc na ba daanu daanaka définition boobu la ñuy dund ñun médecins yi
mu ne lii benn mbindeef la bu suñu borom yebal mu am liggéey bu muy def bu liggéey bi jeexee mu dellu te loolu boo xoolee chiffres yi fi ñu toll ak Sénégal ni mu mujj demee ak yooyu ñu doon wax bu ñu fi dajee Covid bi day yokk ni mu demee yokkul di nga xam ne noonu ko sëriñ bi waxe woon wax ko nit ñi loolu moom moo mujj feeñ loolu moom la ñuy mujj dund ci feebar bi. beneen bi mooy li nga xam ne jumaay Tuubaa dafa continuer diine ji continuer dox foofu leneen li nga xam ne ñun ñëpp dund nañ ko askan wi gis ko mooy sëñ bi ni nga xamee ne dafa taxawoo gouvernement bi ak ñi nekk ci xeex mbas mi ci mën a wut ay jumtukaay ba malade yi faju mu yëkkati ay millions 200 millions 250 millions joxe ko pour mbirum Covid bi leneen li mooy centre de santé yi nga xam ne moom lañ ubbi woon Touba ñu fay faje malade yi am nay période sëñ bi ci boppam moo yoroon dund ñi fa nekk dund malade yi dund ñi fa doon intervenir famille yi nga xam ne dañoo garder woon seeni malade xam nañ ne sëñ bi dafa doon yónnee guddeeg bëccëg añ ak reer ak ndékki te loolu amoon na solo période boobu parce que loolu yombul woon a trouver ñu bari seen liggéey dafa wàññeeku woon daara yi mu doon seen kilifa doon seen waajur jox leen la ñu soxla famille yi nga xam ne aussi booba dafa tase Covid bi ànd ak li ñuy wax inondation maanaam ndox moomu bari woon ci nawet bi gis nañ ni ci sëñ bi taxawee donc loolu accompagnement social boobu li nga xam ne day ci àdduna bi moom la ñëpp di wër maanaam am dirigeant boo xam ne dafa am leadership bu mat boo xam ne la askanam wa commencé sonn da koy daal di teel a gis taxaw ci balay coono bi dugg loolu moom mën nañoo résumer ne ci biir Covid bi sëñ Mountakha wone na ci toute sa dimension de leader d'une communauté forte. dossier spécial la ñuy jàll ñu fas yéene ko jëmale tey ci xaj 2022 waajtaayu googule aj ak la ca aju dañ ciy ànd ak Serigne Makhtar Seck. aj Makka di juróomeelu ponk ci diine lislaam di warteef ci bépp jullit bu ko mën te àttan ko mu defi ko. ñaari at a ngi réewi jullit yi am jafe-jafe ci bàyyi ko seeni réew dem aji mu mel ni atum 2022 bi Arabie Saoudite jël cay matuwaay mayit réewi jullit ñi ñu ñëw aj si doonte lim ba wàññiku na. réewum Sénégal di nos ay jotaay ngir nu aj gi sottee mu mel ni jotaay bii nag bu am solo ci wàccaayu aj gi Imam Jabel Koyaate di leeral lan mooy jubluwaay bi. waaw kañ jërëjëf sëñ Mokhtar ñu ngi nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp ñu ngi fii ci benn hôtel de la place at bu jot dañuy def atelier de mise à niveau et de concertation ak mboolem agence privée yi nga xam ni ñoom ñoo ñu yónnee seeni religieux su ko defee tam ak wàllu këru diine yi ak association islamique yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu aj ñu toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci maanaam discours bi nga xam ni moom la ñuy tenir ak ci ujjaaj yi ndax xam nga ni maanaam religieux yi ñoom ñoo gën a jege ujjaaj yi ñoom ak médecins yi moo waral ñun ak médecins yi ñuy daje ñu xool naka la ñuy harmoniser suñuy discours ak naka la ñuy dimbalante ci wàllu gëstu ak ci wàllu xam-xam loo xam ni dinañ ko mën a encadrer ñi nga xam ne ñooy ujjaaj yi moo waral ñu defar benn nusxa maanaam benn téere document boo xam ni dañ ko tuddee benn guide consensuel boo xam ni dañ ciy harmoniser mboolem fatawa yi nga xam ni dañ ciy wax ci wàllu aj maanaam dañu def tawxidul fatawa ak yenn masala yi nga xam ni mooy les questions les plus récurrentes yi ñëw ci aj ñu xool naka lañ koy harmoniser ngir ujjaaj yi mën a dégg benn discours kii bañ a wax lale maanaam ixtilaaful mazahib am na waaye ñu xool naka la ñu mën a def ba def tawxidul kalima ngir mën a gën a saytu naka la ñuy encadrer ujjaaj yi fii ci Dakar ak ci Makkatal Mukarram incha allahu taala. gannaaw dossier spécial dañuy jàll ci pàcc bu mujj bi di page spéciale.
phase spéciale ñu di ko dooree ak effet mouride di dar yi gën a marquante ci l'islam rawatina ci yoonu mouride bu dellu seeni di leen di amal ak jàngat dañuy ànd teewlu ko. talaata ci ñetti fan ci weeru juin ci atum 1930 ci la kiñ daan wooye murid bu mag ba babul muridin maam Cheikh Ibrahima Fall génne woon àdduna. maam Cheikh mi ngi génne àdduna ci dëkk bu ñuy wax Touré Atoumane ci atum 1855 di doomi soxna Seynabu Njaay ak Ahmadu Roqiya Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ci murid yi jébbaloo ci Mbàkke Kajoor. Cheikh Mahmadul Bachir borom Minanil Baaxil Xadim di ñu nettali ci téeréem boobu jotaay ba maam Cheikh Ibrahima Fall amaloon ak Serigne Touba di ko xamal ne ko ci may wër su ma ko waroon ba gisuma ko te xamal ma ne ma fii la tëdd di bàmmeelam sama pas-pas ak sama dogu dina ma may ma am ngërëmal suñu borom foofa. maam Cheikh mi ngi génn àdduna ci talaata ci ñetti fan ci weeru juin ci 1930 Serigne Dame Abdourahmane Lo moo ko taxawu ci teewaayu mboolem njabootuk Serigne Touba gi fi nekkoon ñu denc ko ci armeel yu mag yi. ñu dem ci pàcc bu mujj page spéciale di yóbbalu bés bi. Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaara la mas ne julli ca jàkka ja ab murit bu doon joxe addiya fekku fa kenn ca néeg ba mu teg ko fa dem ba sëriñ bi dikkee yëg xet gu naqari ci néeg bi daa di woote ne leen néeg bii de sobe dafee dugg sama ginnaaw. ñu yor ay lamp di nit fépp gisuñu dara ñu ñëw wax ko mu ne leen maa ngi yëg xet gi ba tey. ñu génne mbooleem mbanjar ya nekkoon ca néeg ba am ko gis xaalis ba. ñu ñëwaat ne ko néeg bi seet nañu fépp gisuñu fa dara xaalis bi képp lañu fa gis. mu ne leen lii moo ma doon xeeñ kan moo dugal sobe si ci sama néeg bii yàlla bu mu fi duggati génne leen ko. mu doonoon yóbbalu bés bi fa la ñuy jaaree ndar képp Actu 28 tey bi di leen sant bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak sunu chaîne M28 News di leen dig daje ba dimanche bi ñu dëgmal incha allah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.